gaay mu xaa teg dis bàyyi leen ko xel from Mbàkke Bawal su rabee nga ne woo waajaa ngi su wooyee nga gën a kontaan moom nag joxoon nañu ay sound tuddee ko Corbeille du projet nag ay sound la yoo xamante ni bëri woon na trop mu nekkoon studio mu jël ko tuddee ko Corbeille disponible na ci plateforme am yëpp dem leen YouTube bu ngeen demee da ngeen fa fekk sound yëpp muy Corbeille mu xaa teg dis mu ngi waaj nag benn projet boo xamante ni bu génnee li ma leen wax ni dina gën a confirmer mais avant loolu dem leen ci chaîne YouTube am ngeen découvrir kan mooy Ngaaka Tech This from Mbàkke Bawal li gën a gaaw mooy lien bi ngeen gis nii ci kaw cliquer leen foofu noonu ngeen dem directement ci kanalu Ngaaka Tech This One Lyrical ak Ngaaka Blindé gaay ba tey Ngaaka Blindé invité woon nañ ko 2STV moom ak One Lyrical Ngaaka Blindé waxoon ni maa mag One Lyrical ci musique maa ko mag tamit ci âge ndax xale la mu doon expliquer aussi tamit di wax ni One Lyrical 5 ans la def ci game bi te su juumul 5 ans la wala si lay yem nee na doon waxtaan ak One Lyrical di ko wax ni ko 2013 bi ngay jël flow up bi bokk na si li ko gën a motiver pour mu dugg ci rap bi Ngaaka Blindé loolu ci benn plateau télé 2S te di jaraxo invité woon leen donc dama leen bàyyi ngeen déglu interview bi ñëwaat. One je pense que pas que ni def na même 5 ans de carrière wala su koy def si lay yam. ak li ñu koy dégg yëpp. ouais parce que dañu waxtaan et puis mu may rappelé ni 2013 man bi may jël flow. waaw loolu moo bokk na ci li ko motiver. lu ko inspiré quoi waaw mu def rap. non. boobu man yaa ko mag ci musique quoi. maa ko mag ci musique. ah ouais. magu moo ko sax ci la. booy la. ah bon xale la de. ah xale la. xale la. ah ouais. mais aussi nit boo xamante ne peut-être li occasion la pour man. waaw la plupart dañuy gis entre artistes yi. waaw. dañuy am bif wala xëccoo et cetera. mais One mun naa ne mooy le seul et unique artiste boo xamante ni des fois day gis luy am njëriñ pour sa liggéey. mu woo la téléphone wax la ko ne la gis naa lii ak lii. mun naa la defal lii ak lii. loo xamante ni sa njëriñ la yow en personne. et puis loolu jafe. loolu la ñuy wax générosité. générosité exactement dafa en fait il est généreux en matière de musique. et ñëpp xam tey peut-être tey laa koy soog wax son bi ñu def ci sama album bi ñu tudd OKAS. bokk na si son yu gën a naay si sama album. bi ma nee ko dama bëgg nga dugg si sa album moom moo dem jëli musique bi indi jël refrain bi indi ñoo ñu toog gaale liggéey son bi ensemble ba son bi carré ma jël ko def ko sama projet. loolu aussi day firndeel li nga aussi tamit lii bokkul tamit ci li nga xamante ni tey One Lyrical téye na ko ndax boo xoolee ci wax ci Ngaaka ni mu waxee ak One Lyrical comme mu koy wax ak sa boy comme ni mu ko waxee moo ko mag tey nag est-ce que du One day toogaat di sitaan affaire yi ni waa mais Ngaaka ku mu yàpp loolu moo tax mu kobosu sa waay ba instant bi back to back bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar mais tamit gars yi est-ce que du Ngaaka mooy neexal game bi tamit parce que à chaque fois moom mooy clashante ak gars yi quoi wala yéen gisoo leen loolu